bëgg bis bi nee na gërëm macha allah waaw tubaarkàlla macha allah monsieur le maire nee na gërëm tubaarkàlla monsieur le maire nee na gërëm tubaarkàlla monsieur le maire nee na jam ñëw nga ci waaye monsieur le maire yaag sa nawle yi nga àndal ak sa nawle yi nga toogal ak sa nawle yi nga dendal ñuy ay responsable yéen it ñu ngi leen di nuyu macha allah di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen macha allah ñu ànd ak monsieur le maire Cissé Ka di def social te booba yi xewul macha allah di def lu baax te booba yi xewul di def social mi ngi ci école bi mi ngi ci macha allah marché yi mi ngi ci jeunesse bi macha allah ndax lii mu def tey jii macha allah yombul jël millions yu bari def ko ci dëkk bi xam jàngoroy dëkk bi xam mettitu dëkk bi xam li dëkk bi macha allah soxla mu jox leen ko tamit ci bay waar kon moo tax man doo sa ndeel ka bañ di la fay pour yàlla moo la taal too fay kapu la yow yaay suñu lumière Bakary Ndiaye doo fay doo sa ndeel yaay bañ di ko fay pour yàlla moo ko taal too fay kapu la yow yaay suñu lumière kapu la jéeri doo fay nee leen doo sa ndeel yaay bañ di la fay pour yàlla moo la taal doo fay kapu la yow yaay suñu lumière Bakary Ndiaye doo fay macha allah. ASC bi koñ bi ba mu la amulee ASC booy yi période bii dañ daan dem géej ñi am ñu si lab am ñenn ñoo xam ne que ils s'adonnaient à autre chose maintenant l'ASC est en train de les retenir. Voilà ce qu'on veut construire avec l'ONCAV, c'est créer des ASC de nouvelle génération, des ASC qui vont promouvoir des activités génératrices de revenus. Loolu la ñu gëm sanc bi loolu la ñu gëm ci nawetaan te je sais que avec Cissé Ka on peut arriver à ça. Je ne fais pas de la politique, je ne suis pas politicien, mais je vais juste vous dire une chose. Samedi passé, je suis allé chez lui, j'ai rencontré Cissé Ka, je l'ai écouté. C'est un homme du mouvement nawetaan, c'est un homme qui a été formé par le mouvement nawetaan. S'il se met à remettre ses sous, s'il se met à remettre son argent dans le mouvement nawetaan, c'est quelqu'un qu'il faut accompagner. Man duma géwalu kenn duma defal politique kenn man géwalu kenn la muy nawetaan la gëm football la gëm xawma leneen lu dul football suma teraanga yëpp ci football laa ko am buñ may xam ci football lañ ma ko xamee moom bu yëkkatee 6 millions ñëw ne day parrainé nawetaan ñu ne déedéet waay ñu ne ko Cissé Ka dañu bëgg a sargal ñi nga xam ne que ñoo tooyal suñu xol parce que lii dafa rafet mu ne sargal boobu du ngeen ko def yéen kese damay ñëw gunge leen gars yi nañ ko jàppale. Mieux, grand Jules, xam nga ma yaa ma yar biir Unité 20, je suis président d'ASC. On a discuté, il m'a parlé d'un projet. On a discuté, il m'a parlé de programme d'assainissement. Il m'a parlé de voirie. Il m'a parlé d'aider nos femmes qui sont là. Il m'a parlé d'aider nos grand-mères qui sont là à travers des calebasses, à travers des financements. Si quelqu'un, nit ki bu la joxe ni ko olof di waxee, ku la jox ndekki jox la añ waaye bu la diggee reer xam ne dinañu reer loolu la amoon lu ma ciy wax. maa ngi leen di gërëm bu baax a baax population des 5 quartiers dans la commune de Tivaouane Peulh Niague di nuyu délégué de quartier yi fi nekk yëpp le délégué de quartier Souleymane Dia ici présent le délégué de quartier Amir Dramé ak les délégués de quartier monsieur Mamadou Fati ak l'ensemble des délégués yi fi nekk yëpp monsieur Sow ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax
di nuyu le président de l'ASC sanc bi mi nga xamante ne dafa am gàllankoor mais di nuyu son vice-président Souleymane Dia di nuyu les délégués de l'ASC sanc bi ñu leen di féliciter bu baax a baax di nuyu supporteru ASC sanc bi di nuyu population 5 quartiers yooyu yëpp yi nekk ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga waaye di feddale sama cofeel di feddale sama kóllëre ak population yu quartier yi nekk fii yëpp ak ASC sanc bi di leen wax ne man Cissé Ka président du mouvement Ma Commune Ma Patrie maa ngi leen di lancer un appel di leen encourager di leen wax ne phase départementale bi nga xamante ne moom la ñu jëm dinaa leen ci accompagner dinaa leen ci soutenir dinaa leen ci jàppale ba ngeen indiwaat coupe bi fii. Ça sera une grande fierté pour que ASC sanc bi nekk la nôtre dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga bu fekkee le tout pour mu indi fii coupe départementale pour une première fois dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga kon la zone 12A ñu ngi ñaan les délégués yi fi nekk ak les responsables les bonnes volontés les personnes ressources ñoom ñëpp nañ def benn groupe benn mouvement ñu jàppale ASC sanc bi parce que actuellement toutes les ASC yi nekk dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga mais plus particulièrement le village de Tivaouane Peulh chef-lieu communal nañu jàppale ASC sanc bi mu dem représenter ñu au niveau du département mais aussi au niveau du régional et national loolu la ñu bëgg parce que dañu bëgg am une équipe boo xamante ne day représenter la commune de Tivaouane Peulh Niaga te yaakaaruñ ci kenn ku dul waa sanc bi kon sanc bi ñu ngi seen gannaaw dinañ leen jàppale seen bés bi nag dafa nekk bés boo xamante ne dañoo am mbégte lool parce que da ngeen ñu delloo njukkal biñ ñu defee parrain ñu nekk parrain de la finale zone 12A mu nekk une fête du sport mu nekk une fête de la jeunesse mais di defal mention spéciale sama benn frère boo xamante ne mu ngi fii ci gox bi dëkk fii nekk responsable bu mag ci biir nawetaan nekk le secrétaire général ORCAV muy Abdoulaye Seck di ko féliciter bu baax a baax di ko wax ne vraiment mes chaleureux encouragements ci liggéey bi nga xamante ne moom lay abattre dans la population de Tivaouane Peulh kon vraiment Tivaouane Peulh tey personne ressource yëpp ñu ngi fii dégg naa fi sànq des fonctionnaires de l'État yu fi nekk dëkk fii ci dëkk bi dégg naa fi ay douaniers dégg naa fi toute personnalité bu nekk ci biir sanc bi nekk ci biir quartier yi nga xamante ne ñoo nekk fii kon vraiment tous réunis suñu nekkee benn yaakaar naa ne commune bi dina mën a développer wu parce que y a tout le monde y a personne ressource yi fi nekk yëpp suñu nekkee benn li ñu bëgg ci commune bi dinañ ko mën a am d'ailleurs li nga xamante ne jotoon naa ko wax délégation bi ma seet si woon mooy que ce quartier bi nga xamante ne presque mooy corniche ci Tivaouane Peulh mën naa ne yoon bii élection yi passé dama ne woon man su ma jëloon mairie bi damay créer une corniche boo xamante ne day génne fii mu nekk une route pavée mu dem ba au niveau Namora au moins mu mën a relier les deux cités Apix et Namora nga xamante ne transport bi dina mën a fluide bus yi dinañu mën a dugg lépp dina mën a dugg mais en même temps tous ces quartiers réunis war nañ fa mën a am un poste de santé boo xamante ne day réunir tous les quartiers beneen bi aussi war nañ fi mën a am un grand marché boo xamante ne day réunir tous ces quartiers parce que waratuñu déplacé wu di dugg biir Tivaouane Peulh wala di dugg biir Apix te jigéen ñi di sonn loolu yëpp dafay war a am ci biir quartier bi kon vraiment soo leen ñu jàppalee incha allah ba ñu jël la commune de Tivaouane Peulh Niaga avec notre vision éclairée dinañ leen defal ay projets yu clair yu leer yoo xamante ne Tivaouane Peulh dootul jàmbat dara quartier yi dootuñu amati benn problème. Concernant l'insécurité bi nga xamante ne moo nekk dans la zone on avait prévu de construire un centre de réinsertion des jeunes boo xamante ne dañ koy jël ay jeunes yi nga xamante ne dañuy nekk dans la toxicomanie ñi nga xamante ne dañuy utiliser drogue di utiliser sangara di utiliser yeneen yu bon yi di ko utiliser seeni yaram dañ leen di jéem a jël dugal leen ci biir centre boobu former leen rééduquer waat leen indiwaat leen dans la société defal leen ay métiers pour ñu mën a ànd ak population bi kon loolu c'est des projets yoo xamante ne yu réel la avec des financements yoo xamante ne c'est déjà acquis
li ñu koy tere am rek mooy ñàkk jot mairie bi te même su dee jotuñu mairie bi ku fi mënti nekk ak ku fi yàlla mënti teg dinañ ko accompagner suñu jàppalee ñu jox ko projet yooyu yëpp mu mën ko réaliser dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga avec le projet d'assainissement le projet de pavage dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga kon vraiment loolu mooy suñu yéene ci commune Tivaouane Peulh Niaga on n'est pas là pour s'enrichir wala di wut leneen parce que ku nekk xam nañ ne subvention mairie wala salaire u maire du dara par rapport que li nga xamante ne ñun ñu ngi koy def dans la population kon du salaire moo ñu ci intéresse du leneen mais c'est pour aider la population pour que au moins fu ñu bëgg a dem ñu dem fa. parce que cette commune c'est la nôtre dañ ko war a liggéey suñ ko liggéeyul te doomu dëkk bi ñi nga xamante ne ñooy fanaan ci biir Tivaouane Peulh Niaga dans la commune ñoom rek ñoom mën a defal commune bi mais pas un maire boo xamante ne importé ou un maire fantôme boo xamante ne day ñëw fii invisible bu ñuy defal suñu commune c'est impossible. kon cette jeunesse gëm leen seen bopp ngeen gëm seen i nattangoo ngeen gëm seen i mbokk ngeen xam ne ñun ñii defuñu politique pour caaxaan defuñu politique pour le plaisir d'être maire déedéet c'est pas du loo xamante ne ñun moom la ñu bëgg déedéet dañu bëgg au moins wane une vision boo xamante ne population commune Tivaouane Peulh Niaga dañ ci teg seen bopp mais au-delà de Tivaouane Peulh dañu bëgg yeneen commune di roy ci commune Tivaouane Peulh Niaga ba nga xamante ne ñu xam lan mooy développement collectivité locale développement durable boobu lañ fi bëgg a samp te incha allah ensemble loolu mën na fi nekk kon maa ngi leen di gërëm orchestre bi fi nekk di gërëm suñu doyen bi di gërëm la presse mais di defal mention spéciale la délégation bi ànd ak man mu nekk membre yi nga xamante ne ñoo nekk mouvement ma commune ma patrie parce que à chaque fois su ma wootee ñoom ñëpp dañuy bàyyi li ñu jàppoon ànd ak man soutenir ma de près ou de loin ñu may jàppale parce que depuis semaine bi yëpp ñu ngi ci ay programme démb 4 heures du matin ñu ngi aéroport Diass kon tey suñ fi nekkaatee tey ça fait un honneur boo xamante ne ñoom ñu ngi ma koy fayee kon vraiment awma seen pay mais maa ngi leen di ñaanal yàlla ensemble que nous gagnons et nous vaincrons inchallah pour gagner la commune de Tivaouane Peulh Niaga merci beaucoup